amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi lee xibaar yi Dakar Dem Dikk rek daal di dakkal bépp rek activité ba mu doon amal tey jilee sax nag ci talaata gi la ko waral bokk na ci nag ab rek verdict bi nga xam ni daal di nañ koy def rek démb nag ci kaw Ousmane Sonko mu mel ni loolee nag daal di rek jur coow file ci réew mi foofee ca Ziguinchor sax ñu gis ni nag ay ndaw daal di nañuy génn rek ñoom ci digg bëccëg bi ca Mbuur itam nu mel lañu daal di def rek ay manifestant ñoomee sax daal di nañu nag taal ñaari bus yu Dakar Dem Dikk ñu nag bëgg dakkal sax mbir moomee bañ rek yeneen jéeye daal di ciy am moo waral nag transport bi nag ñoom daal di jël dogal bi sax nag dakkal nag seen liggéey ba tax na ñu ngay wax client yi ñoom itam rek ñu daal di toog bañ rek dem foofee ca Dakar Dem Dikk yi ndax liggéeyu ñu tey jilee ci nag bëccëgu talaata bi ñuy wax ni tam li jëm ci wàllu date yooyee nag ngay rek wax activité yi ñoom xamaguñu sax kañ la ñuy reprendre seen liggéey nag société bi nga xam ne rek ki lee di Omar Sylla moo ko jiite ma ngay wax ni fi mu nekk nii clients yi nañu toog xaar rek du yàgg dara ñoomee dinañu tàmbaliwaat ci liggéey bi lee